xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Alassane Kanté di kenn ci responsable ci biir parti bi ñu dippee taxawu Sénégal daal di féetewoo ca Tambacounda ginnaaw bañ ko njëkkee daal di placé en garde à vue ba noppi mujj nañ koo daal di déféré daal di koy tëjaale ca CAF en attendant mu war a jàkkaarloog procureur de la République. coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Alassane Kanté di akub responsable ci parti bi di taxawu Sénégal te mu féetewoo ca Tambacounda dafa yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw jëloon ko daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko. li ni mel nag moom moo sababoon procureur de la République bu féetewoo ca Tambacounda autosaisir woon jëmale ko ci jëmmam. te jëfinu procureur de la République boobee di Aline Dia moom moo sababoon kii di Alassane Kanté ginnaaw ba mu ñëwee woon ca aéroport international bu Blaise Diagne bëggoon a bàyyeekoo ci réewu Sénégal ngir daal di dem ca Tambacounda waa police des territoires yi mu fa fekkoon ñu téye woon ko daal di koy xamal que ne mënut a génn réewu Sénégal ndax procureur bu Tambacounda moom moo daal di sàkku li ni mel. kookee di Alassane Kanté nag ginnaaw bañ ko tegee woon loxo daal di koy njëkk a daal di placé en garde à vue ci mercredi bi ñu daal di génn. ba bés yi nga xam ne moom lañ jagleeloon garde à vue bi daal di jeex mujj nañ koo daal di déféré daal di ko féetee en attendant ba bés bi nga xam ne moom la nam mu daal di taseeg procureur de la République kookee daal di wax ndax dañ koy daal di bàyyi wala dañ koy daal di continuer daal di koy tëj ci kaso bi. ci mbir moomee nag lu mot a daal di jàpp rek moom mooy que ne kii di Khalifa Sall di njiitalu parti politique bi ñu dippee taxawu Sénégal amaloon na ci akub sortie di daan ñaxtu jëmale ko ci taxawaayu waa police nationale ndax ne ñooñee ginnaaw bañ tegewoon loxo kookee di Alassane Kanté ba tey nanguwuñ leen doon a wax lu sabab dëggantaan ñu tegoon ko loxo. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.